salaamaaleykum àdduna wër ngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sax ku baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax de seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneex xolaamiñ seen taaxiru war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci tegtal ñëwati nañ foo xam ne dañ fay ñëw benn yoon mu neex ñu ñëwaat fi ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn moo tax nag ñëwoon nañ Jurbel gis fi xewal ak tawféex ak lu neex ñu ne xaaroon ñu ñëwaat Jurbel fekk fi borom Jurbel ku dugg Jurbel di seetu sëriñ buy faj ak ñaan moom ngay seet ku dugg Ouest Foire di seetu sëriñ buy faj ak ñaan moom ngay seet kon kooko di kan borom leeral waxuma daam jeede borom leeral TV de sëriñ As Birane Seck borom leeral sëriñ As Birane Seck borom leeral sëriñ As Birane Seck mi ngi xamul ci moom benn sikk mooy borom leeral ci sa wàllum wér-gu-yaram ak sa wàllum doxalin ci àddina sëriñ As Birane Seck nag dëkk yu ñàngee Casamance la miine ba mu dëgër teel boppam miine Ouest Foire ba mu dëgër mu teel boppam mii ne Jurbel ba mu dëgër mu teel boppam Jurbel dëkk bu sell bu ku tedd ki nga xam dañ fee war a wax ndànk bu baax a baax a baax a baax a baax Serigne As Birane Seck borom leeral fekkati nañ ko fii gis ngeen mbedd yaa ngi nii ngeen di gis bu baax a baax xam ne borom dëkk bi gis ngeen ko borom oto bu rafet baa ngi noonu oto yi xam naa moo tax beneen bi dañuy ñëw rek mu jële fi beneen oto bi pour bañ cat jàpp ko xam naa bu baax a baax moo tax oto yaa ngi noonu mi ngi noonu daal Serigne As Birane Seck borom leeral yaa ngi nii toog àdduna di la wër man ma gis la fekkuma la Ouest Foire mais xam naa ne émission bi buy jeex rek yaa ngi Ouest Foire nii ñu fekk la Jurbel sa dëkk ci wetu fi naan gaarasu gaynde gaarasu gaynde fi leen la fekk ci côté boobu noonu ci wetu station bi ñu ñëw ndànk fekk si la sa kër fi nga xam fi la sa njaboot nekk fekkaat la fi kontaan ci fekk la fi baax a baax ndax dañuy teral toppatoo ñu ba pare waxe fi xam-xam maire bi ñaanal ñu buñ fi jógee rek gis ne dañ fi jóge yoon bee gën a tàkkati mbir yi gën a baax xéwal yi gën a kii kon tey ñëwaat fii di gën a neex ndax fii dafa am leneen lu fi nekk ay njaq yeeg yooyu looy nuyoo àdduna wër nga këpp bi lay seetaan salaamaaleykum mbokk jullit yi maa ngi nuyu ñëpp di sant di ziare di baalu àq di kontaan ci bégati seen teewaay fii ngeen teew fi teew bu rafet ñëwaat fi teewaat fi teew bu rafet yal na yàlla gën a dëgëral ànd bi amiin amiin di leen dooleel sant bu baax a baax a baax di wax ne nag comme li ma doon wax rek Cheikh waaw mooy fii laa am yéeg yeneen ak yeneen waaye fii mooy dëkk njaar yéemu fii la njaboot gi nekk jaar yéemu fii la jaboot gi ne bu ma nekkul Ouest Foire nekkuma Casamance maa ngi fii Casamance wala ma xaw a tukki kon tey bi ngeen ñëwaatee maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen wax ne dal si waat leen jàmm ci seen kër muy Serigne As borom leeral Serigne As Birane Seck borom leeral xamuñ ci moom benn sikk jeex na binal maire foofu bu dee mënul binal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV Tektal TV nag ci YouTube bi da ngay abonné bés furus bés cloche bi émission bu ñëw nga am ko kum neex nga abonné kum neex bul abonné comme ni ko Waal Seck waxee abonné du force ñun force wuñ kenn ci abonné nag amul fay waaw Tektal bu abonné bu la neexee bindal Tektal rek di nga gis yu bees yëpp ci lépp lay dem nag mais comme domaine bii dañ koo téye ba France 24 yabuñu ci BBC yabuñu ci dañ ciy dem bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon page Facebook bi ëpp doole Sénégal tamit ñoo ko yor Tektal TV l'officiel ngeen bàyyi ko xel TikTok bi tamit noonu kon ñun moom du yoruñu TikTok boo xam lu ñëw dugg fa de Instagram bi Cheikh Talif TikTok bi Cheikh Talif Instagram bi am na Tektal TV ñun daal foo lamb daj ñu ak Facebook boo ko baax Serigne As Birane Seck borom leeral nga may bindal ci écran bi defal 78 147 04 83 78 147 04 83 këram da doon am problème mu réseau mais loolu saafaraw na léegi di nga ko jot defal 76 78 147 04 83 76 461 02 92 76 461 02 92 beneen bi 33 824 72 09 33 824 72 09 Serigne As Birane Seck borom leeral nekk ci Ouest Foire ci ginnaaw case de tout petit bi nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp Serigne As Birane Seck borom leeral yaa ngi ci Tektal TV ginnaaw buñ la nuyoo tey dañ laa fekk ci fii nga xam ne que mooy sa kër bi sa njaboot nekk mais kër gi dafa am laneen lu fa nekk lu doy waar loo xam ne que tamit lii ëpp naa bañ a fésal ay xam dagan ay njaq la di leen wax nag yorul ay xërëm yorul ay sacrifice xam lan la yor ay njaq yoo xam ne que ci gàttal fii alxuraan bu jëm ci ubbeeku mën na fi nekk fii alxuraan bu jëm ci mucc mën na fi nekk lii lu jëm ci protection xeet yooyu moo fi nekk yoo xam ne que da nga fi ñëw comme Dakar dafa kii fii ñu kilifa yenn yi fi leen indi
ñu def lu war a mat benn ay jour di sangu rek dem toogaat ñëwaat sanguwaat demaat toog defar ba formaté wu lépp mat nga delluwaat am ñoo xam bu ñu jógee bitim réew dañuy bàyyi seeni famille njëkk fii ñëw sangu defaru ba pare soog affronté wu njaq yi daal moom fii nu mu demee nii moo nekk ni ñu gis njaq yi waaw. waaw njaq yi mooy li nga gis nii. njaq yi nag moom comme li ma wax rek xam nga Dakar. waaw xat na xat boo xam ne. waaw dina jafe pour nga am fa. yenn espace bi njaq yi nag secret yi fii ne. dafay baax suñu waajur ñoo ko fi defoon. am ay secret yu ñu ci am. aaju bu waay mën a am muy wàllu cat. muy cat nga xam ne fii moom. lu la metti wala lu mu dëgër. bis boo solee sa dàll ba ñëw fi. ba am si li ma la si war a defal bu soobee yàlla nga sang ko. bu neexee yàlla dañ na. boo feebaroon muy cat moo xam làmmiñ moo xam rab wala lu moo doon mu sonal la. bu soobee yàlla boo sangoo booy génn di fendi balaa bu yaram bi wow kong daal lépp lu nekkoon si yaram. dañ ba seet wecc incha allah rabbi. kon liggéey sax ay at bu ñëwee sangu fii day am jàmm. bu sangoo du wax mbala ginnaaw suba tey suba bu sangoo nii ba génn. dina wax ne mos ta yëg si yaramam loo xam ne am na. kon daal li tax ma ñenn ñi jóge Europe. ñëw bañ naa fekk recevoir fekk ñëw si fii daal. na ma dëkk ba rek. waaw kon daal da ngay dégg ñu naan diw bu nañ koo samp defaroon na ba kii fii la. waaw fii la daal. kon gis ngeen yéen ñi nga xam ne que da ngeen jógee Europe ñëw wala bitim réew ñëw nag au lieu que ngay nekk ñaan la sangoo ko nii boole ci parfum bu ànd ak nangam boole ci yëfu gaynde yi boole ci deru gaynde xeet yooyu yëpp moom day fekk li mu war a ànd ak cangat yëpp mat na fi nga ñëw fii sangu fendi toogaat sanguwaat fendi defaru ba jekk rek moom sa bopp bu ko defee nga toog rek mbir yi dox bu baax a baax ubbeeku baax kon gis ngeen cangat yi léegi nag avant boobu cangat yi kun liggéey yan signe lay am ne kii dañ koo liggéey ba mën a mucc ci liggéey surtout liggéey yu naan dañ koo suul ci armeel wala yu mel noonu parce que liggéey day àgg ci am famille yoo xam ne que day am koo xam ne que day mel benn melokaan boo xam ñu naan dañ ko liggéey am jigéen boo xam ne que mënul toog ci sëy ñu ne dañ ko liggéey am koo xam ne que fi muy liggéey day démissionné rek am poste yu baax ñu ne dañ ko liggéey am koo xam ne que dañ koy wàcce di ko affecté rek ñu ne dañ ko liggéey kun liggéey signe nan lay mel waaw xam nga ku ñu liggéey dafay bëri signes yoo xam ne dafay nekk si moom am na ñoo xam ne bu ñu tëddee si laal pour ñu jóg problème lay doon am na ñoo xam ne dañuy xëy seen yaram bi dafay dis gann am na ñoo xam ne dafay jàpp seen bopp am na ñoo xam ne dafay jàpp seen fit am na ñoo xam ne dafay jàpp seen xol donc yu mel noonu nag dafay am na ñoo xam ne seen xol dafay metti dafay xaw a signe comme rab parce que dafa leen di jàpp-jàpp yoo xam ne pour ñu jóg def dara sax dafay jafe mais xeet yooyu yëpp nag boo ko xoolee rek si wàll boo ko seetee pare di nga gis fi moom lan moo ko si dal bu ko defee nga dindi ko bu dee rab cat bi la bu soobee yàlla ak liggéey la wala kort lu mu mën a doon xeetu liggéey la dafay bëri ay façon nag ndax liggéey mën na doon kortu mën na doon yàq mën na doon naawtal mën na doon gëlëmal mën na doon teg feebar waaye bu mu si mën a doon rek da nga koy xool di saxaar ko bu soobee yàlla bu ñëwee si fii fu mu mën a doon nag même bu mënta ñëw bu soobee yàlla bu ñu ci jëflantee rek dina saafaro incha allah rabbi incha allah léegi lan moo waral nit ki di liggéey ñu liggéey mu nekk France jékki-jékki ne dañ ko liggéey nit ki nekk Sénégal jékki-jékki ne dañ ko liggéey nit ki di football jékki-jékki ñu ne dañ koo liggéey buñ liggéey nit ki fan lay jaar ba romb ñëpp jubali ci moom kese ak buy soog a dugg ngelaw lu sedd lay doon wala ngelaw lu tàng wala nan la signe yi mel nga xam ne que liggéey ak cat wala ak ndoxam siti nit ñi duñ am différence su xàmmee ko waaw comme li ma wax rek xam nga nit mën na jël sa tur ak sa sant ak sa tur waajur bu jigéen waajur bu jigéen dafa fort bu ko defee bu amee li ñu ciy def nit ñaa ngi si am li ñuy def bu ko defee nag liñ la mën a teg rek feebar bi nag liggéey yi bëri nay façon yoo xam ne doomu aadama yi nga xam ne alalu àdduna ñor na leen wala gëmun yàlla gëmun yonent bi dañuy def yoo xam ne yenn sànni liggéey parce que loolu damay wax ne ku gëmul yàlla moo ko nar a def waaw parce que am na loo xam ne bu dee julit nga wala bu dee xam nga ne yàlla bis penc am na yenn liggéey doo ko def léegi nag si loolu bu la sànnee benn affaire bu dee korte la parfois bu fekkee dañ koo def sa biir di nawi balaa sa biir bi commencé nawi mën na laa andi ngay ñàkk ngay bañ a di xiif mën nga xëy journée la mu doo lekk dara ngay jékki-jékki sa biir bi commencé nawi nga man sama biir dafay gonflé mais du ma xiif fekk loolu mën nañ koo def bu lay commencé dugg da lay indi nga ñàkk appétit doo lekk mu dem nag ba commencé di jug noonu dootoon mën a nelaw bu baax daf lay xalaat loolu dafay weexal say bët yooyu xeetu ay sànni korte yu mel noonu dafay signaux yi dafay ñëw si yow di leeral say bët nag pour nga gëmm sax problème lay doon yooyu ay xeetu sànni korte lay doon day jàpp say bët muy weex tàll day jàpp pour nga maam ay café ngay bëgg wala ay ataaya mais pour nga maam nga lekk dafay doon problème loolu nag yooyu yëpp ay xeetu sànni liggéey yu bon yooyu la korte da koy liggéey yu bon nit ki mën naa bañ a takk dara bañ a mel lenn ñu liggéey ko mu bañ a jàpp ndax yàllaa ko aar loolu dina am wala Afrique moom faaw nga defaru
waaw Afrique moom faaw nga defaru parce que bët ak làmmiñ yi fi am. waaye nag damay faral di wax ku yàlla noppi daal. pour ñu laala dafay jafe. waaye nag suñu borom moo ñu bind. moo ñaan ak doomu aadama moo xam làmmiñ bu baax moo xam làmmiñ bu bon moo xam parce que dañuy muslu comme ki nga xam ne moo gën si mbindeef mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla am nañu ko defal ay mbir. ba mu ko defee yàlla wàccee aayam mu dañ kon ñun war nañoo gëm ne ñun jullit yi ak africain ku mën a doon war nga gëm ne ñaan am na. parce que jamono ji sooy nekk si àdduna am lii boo fagarul moom léegi nga ñàkk ko. boo du julli di ñaan si yàlla. yàlla suñu borom mën la ko jox mu gën la ko téyal. wala nga dem si ki yàlla baaxal mu defal la ñaan. léegi nga ñàkk ko. ndax bëri na fi ñu fi am dara danaan gëwuma ñaan gëwuma nangam. ay ati at dañuy toog jékki-jékki rek commencé wër si gaa yi. te bu lay nett li mooy fa ma am ba may am wala nangam loolu lu koy waral ñàkk gëm yàlla waaye lu koy waral mooy ba nga si am. saraxawoo parce que nga gëm ne saraxal dafay fànk lu bëri. donc nit war naa gëm ñaan. comme par exemple wàllum liggéey gis ngeen ni mu ko waxee sëñ As Birane Seck léegi li ñu bëgg a xam da ngay seen koo xam danaan la rafet xol rek. ma de sama xol dara nekku ci rafetal xolam jàpp ne doy na kaaraange. am koo xam da ngay dégg naan boo jàppee rek am jàmm de ak gis yoo xam danaan boo jàngee alxuraan rek am jàmm. am ñu mokkal alxuraan liggéey jàpp leen am ñu jàpp leen. am ñu jàpp leen. am ñoo xam ne tamit dañuy nu mu tuddati rafet xol. ba pare liggéey jàpp leen. xeet boobu tamit kon daal laaj na ne loo sérieux tamit. Afrique la nekk daal dafa am lu mu laaj. adduna daal booy julli di woor. di ñaan yàlla saa su ne. ñaanal si yàlla musal la si cat. nga ñaan pour defaru. loo mën a am. loo jàmbur. looy nekk si yow kese. boo naago sa lool rek lu ndaw mën na la yàqal. lu la yàqal nag jëm na si yàlla waaye bokk na si doomu aadama yi. parce que doomu aadama yi ngay gis nit da am dara ñàkk ko lu ma la wax rek. la ngay am ba ngay liggéey tàgguwoo kenn. yaa wutal sa bopp defoo kenn mais da ngay gis lu ndaw yàqal la ko. moo xam la moo xam liggéey la. te loolu nag yàlla moo ko bindal si àdduna bi. da ngay gis nit toog fenn télé xamul la def la daal mu am lu mu la sànni rek mu dal la. yooyu yëpp dafay am. moo tax kon di leen wax exemple lii mu wax nii yéen ñi naan dama rafet xol rek yem ci yéen ñi naan da ngaa jàpp rek yem ci yéen ñi naan da ngaa tooñul rek yem ci da nga koy jàngatee benn affaire. ci kaw circulation bi gis ngeen ñu ci bari ñi respecté code de la route di dawal normal lu ci ëpp ñu ëpp problème ci tali bi. ndax dañ naan maa ngi ci sama priorité di def seen dëgg kenn nekkul ci dëgg ñëw fekk leen fa rajaxe leen nag problème am gis nga boo nekkee ci dëgg da ngay moytu ñu nekkul ci dëgg ñooñu foofu la danger bi nekk bu ñëpp nekkee ci dëgg rek problème du am ñu nekkul ci dëgg nag ñoo indi problème ñooñu ngay moytu moo tax nga am yaa am priorité amoo ko yëpp bu waa ji nar a def yëfu dof abal ko dem def yëfu nit yow mooy loolu. sëñ As Birane Seck kon daal ku xas ñëw ñu liggéey ko bu ñëwee fii kenn mënatu ko liggéey mu jàpp bu sangoo pare bu xasee sangoo pare daal ku neex mën na dem ñu borom dina ko musal lu bari ku nekk bitim réew mënul ñëw nag buñ ko yónnee liggéey itam kii bagage yi la nekk fii moo nekk fu ñu jëm rek mooy ànd ak ñun moom bu ci sangoo tamit bu soobee yàlla kenn dootu ko liggéey mu jàpp yàlla moom ku fi teg si tànk moom yaakaar naa ne pour nit liggéey si àdduna jafe na lu jógewut si yàlla du mën si yow dara xeetu ko yëngutu ci politique nga xam ne que fii kii weer daanaka élection présidentielle am nit ñi commencé politicien bu ñàkk mbooloo ñàkk bayra nga xam ne que buy ñëw booy mitin nit ñi ñëwuñu gàcce la nit ñi ñëw te dañ lay nax duñ la woteel gàcce la ngay ñëw te kenn yëgul ne yaa ngi ñëw gàcce la kuy yëngutu ci wàllum politique soxla mbooloo bu mat sëkk saa mu communiquer ci rajo yi saa mu kii yor bayra koo xam ne que comme par exemple am na koo xam ne que fu mu jëm ñëpp dinañ xam ne moom la quoi léegi bayra yu mel noonu mën nga ko def mooy ku soxla réew mi waaw ku soxla réew mi ak ku soxla fenn ak fenn waaw mu mën a doon comme par exemple yow Malick Gakou boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk Bougane Gueye Dany boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk président kii ak nu mu tuddati kan Mimi Touré boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk ak kanaat Ousmane Sonko boo ko bëggoon fal ndax mën a nekk waaw président Macky Sall nag moom mooy loolu xamuñu nu mbir yi demee quoi ku mu mën a doon daal waaw bu ñu jëflantee waaw ba ñu seet la wax la li ñu si war a def yëpp sax parce que am na élection yi la jàll waaw am na ñu si jëflanteel waaw bég nañ ñu ngi seeni barab ba nii ñu ngi seq ak man teraanga waaw damay far di wax rek du ma nangu di lim tour parce que adduna bi ay code la xam naa ay code la te nit ñi léegi boo waxee dañuy dem ba sax kon kii lii tax mu am lii mu tax mu lii te yàlla rek mooy ne xañ na yàlla moo koy tombeel moo ko fa jaarale waaye daal ñi jëflante ak man waaw ba ma xam sa tur ak sa sant bu ma ko xoolee bu soobee yàlla bu dee mbooloo waaw wala forum mu ñëpp tudd la ak tudd jàmm tudd yéene tamit dafa am nit mën na am bayre coow te amoo dara nit mën na am bayre tamit wàllu élection loo am xaalis soo amul ginnaaw amul bayre doo dem nit ñi dañuy lekk sa xaalis ak kaaraange nit ñi dañuy lekk sa xaalis
defal loolu ba élection jotee doo am benn vote waaye nag am lu ñu yàlla dimbale boo si ñaan yàlla nit ki dana ñëw tiim sa kayit xool sa photo rek am si yéen a cofeel goo xam ne mu ngi wax ne nit ñi dañuy gis benn photo rek nga jaral ko lu ne mu koy taf néegam wala lu ma doon noonu la nit tamit di am parce que bayre dafa bëri ay façon yooyu yëpp nag am na xam ne buñ si jëflantee rek dinañ si gën a xóot bu soobee yàlla macha allah incha allah kon daal politiciens yi mais fal kii nu mu tudd goxaan ak député boobu ak président bokkul de président mën nga ko fal président mën naa ko fal mën naa la ko président kon même ba ci Afrique yëpp ku fi bëgg a falu bu la gisee am jàmm wallaay bu ma gisee wala mu yónnee fi waaw bu fi yónnee ak bu ma gisee dana am jàmm waaye bu soobee yàlla bu ñu jëflantee li may wax rek yàlla moo fi ne te boo ko ñaanee mu may la man amul lu may jombale sama bopp lu jige si yàlla te du dellu si yàlla waaye nag nit ki la nga bëgg a am dara faaw nga def dara muy wàllu élection yi moom dafa naqaree liggéey dafa laaj ay liggéey dafa laaj temps kon nag képp ku ma koy jëflanteel du ay fala rek moo tax ba waxi kese moo tax ma jëflante dama lay wax lu leer samp la lu leer ñu jëflante lu leer soo ko defee bu soobee yàlla bu la yàlla mayee loolu nga xam ne yàlla la ko may ñu continuer si leneen politicien bu bëggoon ñëw nag calculer ne balaa élection yi am na ñu ko war a wor te xamul nu mu demee mën nga koo seetal ba ne ko dinañ la wor bu la waree lii du la yàqal lii yëpp kaaraange boobu mën nga ko barakallah bu ma ko listixaaree xool la ko dinaa ko wax ay àndoom léegi lii wan koy siiñ mu xam bu ko jàppee baax na su ko jàppul baax na waaye bu ma ko si waxee bu soobee yàlla boobu mu takk téere xam ne incha allah rabbi loolu dina am am na ñoo xam tamit dañuy yënguti ci marché comme sonorisation ñii ay affiche ñii ay infographie xeet boobu nga xam ne élection yi ci lañ yaakaar wékk seen tekki kooku mën nga ko defar bayra boo xam ne que faw ñëpp jublu ko liggéey la ko waaw kooku tamit mooy ku nekk place waaw wala ku nekk barab boo xam ne lépp loo fa soxla xam nga te mën nga di yor di imprimer ay photo waaw wala di place ay lokastu bu mu si mën a doon parce que weer yi moom am na ñoo xam ne ci fileen wéeru seen tekki moom ci lépp lu waaw soit géwal soit artiste soit laneen ak laneen moom fii leen ko wéeru si jëflanteel daal bu ñëwee moom dinaa ko jox bayra boo xam ne dina gañ a projet yu bëri loolu nag mooy gañ ay sànc xam nga nit mën nga ko defal loo xam ne lépp lu ñuy joxe sànc rek kenn du ko si jiitu bu amee benn suba mu amaat beneen ak beneen loolu dafay am loo xam ne dafay nekk si yow nga mën koo xëcc yooyu yëpp fa tabarakallah mën nañ si ay ñaan bu soobee yàlla masha Allah incha allah kon dégg ngeen ko sëñ Ass Birane Seck borom leeral élection yi ngay yaakaar ne mën na laa indi njëriñ rek soit ngay ab géwal wala ngay ab artiste wala ngay kuy defar ay affiche wala ngay defar sonorisation wala nga doon média boo xam bëgg nga ci lekk daal ci mbirum élection yi diggante bi nee na boo ñëwee mën na laa defal bayra ak kaaraange boo xam ne que say mbir day ubbeeku bu baax a baax a baax a baax te bu la yoree nag nan la fay moo gën a wóor bu baax sëñ Ass Birane Seck léegi bokk nag bayra politicien bayra naturel bu nit koo xam ne que soit mu doon commerçant boo xam ne que dafa bëgg a yëkkatiku ak commerçant bu daanu bëgg a jógaat xeetu bayra yooyu loo leen mënal waaw fa tabarakallah Seex bayra yooyu lañ ci nekkoon lañ ci nekk ba léegi mooy képp ku nga xam ne tey yaa ngi yor place bi du jar wala yaa ngi wër moo xam nga yor bitigu mbagg waaw moo xam ngay def commerce vente en ligne bu mu ci mën a doon rek nit ki moom li may wax rek yaay am loo xam ne képp ku la gis bëgg la te yow miy jaay boo ko jëfandikoo rek donc fa maa nekk ñu fekk ci la bari nag dafa bëri façon dafa bëri li ñu naan ay qualité ndax nit ku ne am na fu mu toll nit ku ne am na dimension bu muy toll nit ku ne am na fu mu toll waaye lu ñu ci mën a doon bu ñu ko seetee xool ko incha allah rabbi bu ñu jëflantee boo yoree benn place bu dee bitigu mbagg la nga tàmbale bu neexee yàlla suñu borom di nga yor bitig yu bëri su nekkee place bu mag la di nga déplacé yor ay yeneen place buñ si jëflantee bu neexee yàlla li nga si bëgg lépp di nga ko am lañ ci mënoon daal gën na yokk masha Allah léegi bayra boo xam du bayra nit nag bayra njaay kese nag boo ku ñëwit mën na nekk bayra njaay ku andi na bayra njaay nga bëgg tamit mën na nekk bu soobee yàlla mën na nekk si côté boobu looy jaay xam nga am na ñoo xam ne oto la ñuy yor waaw am na ñoo xam ne kër la ñuy yor am na ñoo xam ne leneen ak leneen terrain lépp bu soobee yàlla ci barab bu mu nekk rek soo bëggee mu tàgg ak yow si mbégte nga gis sa bopp dinaa si def ay affaire bu soobee yàlla loolu ci da nga koy wis wala yu mel noonu wala ci nit ki nga koy def non bu fekkee am na ñoo xam ne oto la dama koy jox pour mu def ko si oto mu def ko ci am na ñoo xam ne bu fekkee kër la nga def ko si kër gi mais bu neexee yàlla ni nga bëgg mu tàgg ak yow si jàmm di nga ko jaay bu neexee yàlla di nga ko jaay incha allah jërëjëf sëñ Ass Birane Seck borom leeral dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ci bayra ak yu mel noonu ñuy wax nag ci beneen boo xam ne que fi mu nekk nii ñu bëri dañ koy soxla muy wàllum concours général concours bu ne concours na dañ ci indi magistrat indi ci gendarme indi ci ENAM indi ci bac BFM xëccoo daal yu mel noonu loolu loo ci mën tabarakallah loolu tamit yàgg nañ di ko wax ñu borom am na lu mu ci dénk képp kuy def concours
boo ñëwee incha allah rabbi même boo ñëwut boo ñu joxee sa tur ak sant dinañ la am loolu la xoolal wax la yan saafara lañ ciy def bu neexee yàlla booy composé bu dee pay nga bëgg a jël di nga ko jël bu dee examen mu soobee yàlla di nga admet su fekkee concours gendarme wala bu mu mën a doon nit ki moom da ngay xool rek li si xaar xool numéro rek yàlla dina am lum la si tënk bu la ko joxee bu soobee yàlla di nga si am bëri na si ñoo xam ne tey ñu ngi si douane bi tey am naa si ay wëlëre moo xam muy gendarme muy bépp xeetu concours daal ba si examen BFEM bac yëpp bëri naa si ay nit yoo xam ne tey ñu ngi jëflante samay élève la ñu woon si moment bu ñuy def loolu tey ñu ngi àgg feneen ak feneen donc loolu mooy mbégte te ñoon tamit ñoo boole ñeneen ñe bu BFEM bu jotee dootuma am jot entrée en sixième dootuma am jot bac concours yi am nii rek yëpp bu si am ena bépp bu am rek du ma am jot ndax nit ñi kon nag lañ ci nekkoon ba léegi daal lañ ci nekk te ñu ngi koy gën a man ñu ngi siy gën a wax ne képp ku bëgg examen bu soobee yàlla boo ñëwee buñ ci ñaan yàlla dina ko saafara incha allah rabbi macha allah incha allah jërëjëf sëñ As Birane Seck dégg ngeen ko li mu wax ci wàllum bac BFEM concours ak xeet yooyu yëpp noonu mais bu dee xale bu jigéen boo xam ne wala ku góor koo xam ne que bac ak BFEM la ñuy def mais ci année bi normal jàngiwul normal kooku da nga koy jël garanti wala da nga koy yedd ba pare moom kooku xanaa ñu yedd ko na ko jàng ndax ndikki nag looy wut dañ koy gëm ba pare soo ñaane mu yomb la waaye mënoo tëdd sa lal daan ne xaaral ma yaakaar sëñ As kooku boo ko wutee yàlla du si ànd du ci ànd waaye nag boo defee la si war def li ñëw tiim borom xam-xam wala nga ne ko dénk naa la loxo yi rek yàlla mën na koo saafaram macha allah ndax nit daal yàlla daal ku mu la dimbale mooy ku toog na yàcc rek ku toog na waaye ku wut rek boo dénkee yàlla suñu borom sa bopp rek yàlla dina ko saafara il faut mu jëm dara daal waaw faaw nga jéem dara adduna moom boo jéemut kenn mënu laa ñaanal kenn mun laa ñaanal faaw ngay jéem ngir da am dara ngir di am dara waaw waaye toog rek moom taxta am dara moom macha allah jërëjëf sëñ As Birane Seck borom leeral dégg ngeen ko kon ku yënguti ci examen ak bu mu mën di doon nga doon élève wala nga doon étudiante wala concours magistrat ak douane ENAM bu mu ci mën di doon rek yow defal li la war ci saayir bi moom li war ci baatin beeg ñaan ak yu mel noonu comme Afrique la nekk dafa am lu mu laaj dina la ci jàppale bu baax a baax ku yënguti ci même xeetu concours yooyu nag te nekkul Sénégal parfois mu seq kooku tubaab maanaam ñooñu tamit bu dee nit ku ñuul ak tubaab lan bu tubaab bi bu leen bokkee lu leen yem ñu jox ko tubaab bi bu la tubaab bi rawee ñu jox ko tubaab bi boo xawee yem ak tubaab bi ñu jox ko tubaab bi il faut nga tane tubaab bi foofu soo ko jël place léeg-léeg mën nga ko tane sax ñu éliminer la jox ko xeetu raciste yooyu nag bu amee mën nga ci dara waaw ba duñ ko mën a xeetu raciste yooyu mën nañ si dara ndax nit ki mooy li ma wax rek boo ko ñaanalee seetal ko xool lu ko téye bu dee wàllu bayra la parce que nit ki mën nga def benn ñaan moom dafa bëri ay façon nit mën a def examen waaw nga defal ko dara si biig bi fooy bu mu ko bind bu soobee yàlla mbégte la si am quelle porte ku mu mën a doon bu téemee fooy bu moom dana ko may lem si bëgg moo xam après da ngay xalaat la nga def wala defoo ko mais bu soobee yàlla day jàll yooyu yëpp nag kum muy nekk bitim réewam moo xam foo mën a nekk bu soobee yàlla bu ñu jëflantee ma xam sa tur ak sa sant dinaa ko xool wax la li ngay war a def sarax bu ma la wax boo ko génnee boo nekkoon si ay junni tubaab yow nga nekk benn noir bu neexee yàlla suñu borom la nga fa bëgg am examen bi di nga ko am incha allah rabbi incha allah jërëjëf sëñ As Birane Seck borom leeral lan nga ñëwee ci côté sarax am na sëriñ soo xam danoo baax lool maanaam buñ la defalee sarax mën nañ la defal lépp nga rafet njort ne am na am ñoo xam buñ la defalee sarax mën nañ la waaw nga rafet njort fekk jëlal xaalis bi dugal ko ci leneen te léegi ki jub boo ko ñàkkee wóolu yaa ngi tooñ ki jubul boo ko wóoloo yaa ngi tooñ sa bopp xeet bu mel noonu te am na sëriñ soo xam ne que dañuy compliquer sarax ba doo ko mënal defal sa bopp bu ko defee nga ne jox leen ma ko ñu pour nga jox leen ko ci force ak sëriñ si nga xam danoo fay xool ancien client yi di leen woowaat naan leen génne sarax nangam wala dama laa gisal nangam yooyu yëpp ngeen tey ci bu baax a baax a baax nit ki boo koy def sarax bu la leereen jamono dafa yàqu sax ne ko est-ce que doo def sarax nangam ak nangam ngi sa yaay defal la ko moo xam dafa rafet quoi mais boo la ko indi ma defal la ko ak yu mel noonu léeg-léeg mën na indi jeexi jaax daal ndax sëriñ su jubul si dafa bari bay day yàq ñu jub ñi ba boo waxee yéen duñ la wóolu daal loolu tamit côté sarax ban conseil nga ci joxaat foofu sëriñ si ak ñi ñaanlu parce que yow boo jubee ñu ñàkk laa wóolu baaxul boo jubul ñu ñàkk laa wóolu tamit ñu wóolu la wu baaxul côté boobu de fa tabarakallah li ma siy wax rek mooy lépp loo gis confiance la waaye lépp loo gis tamit gor la gor sérieux sérieux mooy lépp nit boo ko xoolee ba gis ko sarax yi nga wax ko su ko mënee defal ay waajuram de jox ko moo gën bu fekkee nag am na si yow confiance ba jox la nga la nanga ko defal te it
képp ku nga xam ne yaa ngi lekk sarax nga laaj nit ki moom boo yëkkatee xaalisam jox la seex boo nekkoon tey benn xar la bu yëkkatoon 50 000 jox la sarax ba wàcc na ko moo xam yow nga jënd ko moo xam wàcc na parce que yow la ko sa jox moom def na ko ba pare si boo ko deful nag bis dana ñëw da nga ko rëcc ci kaw sëriñ bi lay dal si kaw sëriñ bi lay dal ku mën a doon nag sëriñ boo gën a am xam-xam wala lu ma doon booy lekk sarax moom di nga ko gis da nga fay baa nga daanu baa nga bëri problème waaye yéeg moom doo ko def ndax nit ki mënut a am yaakaar jox la te defaloo ko woon kon bu la ko nit waxee nga def ko client yi tamit dañuy yëkkati dara jox la nga defal ko sarax bu baaxee xamu ba du la delloo njukkal su baaxut mu dal sa kaw loolu yëpp nag dafay nekk yoo xam ne dafay xaw a lënt waaye nag confiance d'abord man daal du ko nekk lay wax man dinaa la defal sarax waaye ku mu mën a doon bu ma gisee dinaa la wax boo ma doyee tamit nga ne ma ma defal la ko bu soobee yàlla na ko war a woon macha allah bu soobee yàlla ngeen bàyyi xel bu baax ne sarax parfois mën nga nekk bitim réew ñu la koy defal te saa nga nekk di saraxi tubaab ñu lay créer la yu mel noonu ngeen bàyyi xel tamit am na sëriñ soo xam ne que mën nañ lay teel a gis nga tey góor boo gis dara xewul rek mu jóg naan man jigéen du lekk sama xaalis jigéen ay bëgg a rey xaalisam gis nga nit ki li mu bëgg parfois moom lay rêvé taxaw di wax naan nangam man waa yow ak tamit di bëgg jigéen bu am xaalis jigéen del dawal avion del yor oto del ko yow fexeel nga ñaan yàlla nga am xaalis rek mu gën nga am ko am xaalis yow amal xaalis rek am li nga bëgg foofu dama cee bëgg a wan ne la am na sëriñ soo xam ne que ñu photo envoyé la nit ki bu la wóoloo ngay gaaw di photo di ko envoyé xar maa ngi ni rey naa ko dangam dama leen jox foofu beneen technique ngeen bàyyi ko xel ci sëriñ si am ñoo xam benn vidéo loon yor bu dee góor a saa yi gis nga sa xar maa ngi nii vidéo boobu góor yëpp mën nga leen ko envoyé bu dee jigéen soxna si sa xar maa ngi nii téye ko nag téléchargé ko filmer seen bopp fii ne rayee xar mi wala fu ñu koy jëndee wala ñu dem daral ga ku ne ñu ne waaw bu ko defee nga ne yii kii kay moom ba muy def sarax bi sax foto na ko wan ma ko déedéet gis nga bu dee loolu la dëgg bu lay defal sarax bi nee na la tay la dat sàngam xar maa ngi nii di ko rey tuddal la dat baak heure ba filmer boppam boobaa ñoo xam ne lii kii la même bu dee loolu sax mën nañ ko defal ñu bari foofu laa leen bëgg a wax ne tey leen ci sarax di dugg xool ci ki ngeen bëgg sëriñ si jubul si nag yéen nga yàqal ñu jub ñi parce que ku jub daana ñëw ñàkk ko wóolu rek neexul mais foofu liñ ci àndale mooy ku jub yaay wane ñu jubul ñi ku jubul ñi yaay wane ñu jub ñi kon te du man donc bokkuma caa ko gën fexe leen di def yoon di def dëgg lekk lu lew parce que boo lekk lu lewul rek toog ak sa njaboot di lekk tam leer na lii da ngaa wax lu dul dëgg wala nga def ko bloqué nit pour lekk seen alal daray àdduna jaru ko yàlla na ci àlla musal bu baax a baax a baax du ma complice ci lenn ci benn sëriñ moo la booleel boo ci gisul sa bopp rek boo koy bàyyi sax bu ma tàggu ndax gañewu ma ci yow gañewu ma ci moom damay def te yàlla tax rek pour ku ne mën am lu faj soxla jërëjëf sëñ As Birane Seck jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax émission baa ngi neex aj na niveau ba mu gën a kawe yëkkati ko da ngay abonné Tektal TV nag bés virus bés cloche émission bu ñëw nga am ko abonné nag doo ci fay dara comme ni ñu ko waxee ak Wally Seck rek abonné Tektal moom du force ndax Tektal nag njëriñ ci nekk kum neex nga abonné kum neex bul abonné domaine bii France 24 ak BBC yëpp kenn yebuñu ci dañ koo téye ba mu dëggal Tektal TV nag lépp lay wane mais wàll bii dañ koo téel suñu boppam ndax àdduna bi yebuñu ci moo tax bu baax a baax a baax sëñ As Birane Seck léegi nag dañuy dugg ci wàllum kayit ku nekk bitim réew soxlay kayit kooku loo ko mënal ami kayit bu gaaw di dem ak ñëw am na ñoo xam dañuy dem ñëwaat tëleen am ñoo xam tamit dem daleen di të ay kayit waaw tabarakallah comme liñ ci doon wax si émission yi la jàll rek waaw mooy am nañ ci yaakaar na fukki fan ak juróom la kayit nag dañ ciy xool doomu aadama turam xool am na ñoo xam ne bu ñuy àgg Europe dañuy changé sax seen tur waaw tudd neneen tur yooyu la ñuy déposé demande waaye bu ñu déggante rek ba xam tur bi dinañ am ay mbir yoo xam ne dañ ko si def xool la def ko listixaar xoolal la li ñu war a def yëpp wax la ko bu soobee yàlla dégg donc nag si fukki fan ak juróom yi si lañ ci am lu bëri lu ñuy liggéey suñu noppee nag si la ñuy génn sarax wax la li nga war a def yow nga génn ko si lañ la yónnee garab yi su paree bu soobee yàlla boo déposé bu neex yàlla di nga am kayit di nga dem di nga ñëw nit ki nag mën nga dem ñëw fii mu tëla yooyu yëpp nag ay xeetu njabar da koy am ay liggéey dafay am nit ñoo nañu yàq kayitam mooy lan fexe ba def koy gàllankoor yoo xam ne dootu mën a dem app ba mu bañati mu yàquti wala mu réer lu nee nag yéen day bëri yàqu-yàqu yooyu yëpp daal soo ñëwee bu soobee yàlla dinañ ko saafara ñaan si yàlla sottil ko incha allah def ci lu kawe wàllu kayit daal moom képp ku nekk bitim réew amoo moo xam nga déposé moo xam yaa ngi waaj a déposé bu soobee yàlla bu ñu jëflante ba ñu xool di leen dénk lépp yàlla suñu borom
bokkandoo toog ñaan ko balaa fukki fan ak juróomi mat incha allah di nga gis résultat bu baax incha allah. incha allah bu neex yàlla suñu borom. jërëjëf sëñ As Birane Seck dégg ngeen ko ci wàllum kayit ku nekk bitim réew léegi ku nekk bitim réew nag am nay kayitam ak yëpp nag dem ak ñëw yomb na ko lool mais liggéey bu baax bu indi xéwal tëg ko wala dajale soit tamit muy tabaxlu nijaay yi di lekk alal ji xeetu wor ku bëgg a mucc ci ñu wor koog yooyu yëpp tamit bitim réew. ku nekk bitim réew bëgg ñu bañ koo wor. waaw ak tamit mu am liggéey bu dox daal mu mën a dajale alal quoi di tabax ko mi moromam. mu am alal ju bu mu bëgg. ak liggéeykaay yombaat ko. waaw kooku yi tamit lu mu mën a doon. bu ñu xamee turam. waaw dinañ ko xool defal ko ay mbir ñaanal ko si yàlla yàlla saafara affaire am. ñaanal ko si yàlla tamit yàlla seet lépp tamit incha allah rabbi. incha allah donc ku mu mën a doon. boo bëggee am liggéey. boo bëggee am say déposé pour ñu jël la liggéey tamit. bu neexee yàlla boo mësta am liggéey foofu. bu ñu déggantee du yàgg da nga am liggéey. bu neexee yàlla suñu borom. bu neexee yàlla. koo xam ne que day liggéey ci tubaab nag moom am na diplôme yi tubaab yi am. mais pour jiite mu tëg ko. kooku mën nga koo samp ba nga xam ne que nag day am cëram normal ci biir liggéey bi. waaw bu nekk kooku bu neexee yàlla bu xamee turu moo xam usine la ne. waaw moo xam fu mu mën a nekk. moo xam si dirigeant équipe bi la. moo xam si liggéey bu mu mën a doon. képp ku mu koy jëflanteel bëgg ñu jox ko bopp. incha allah dañuy xool lépp luñ si war a def. xoolal ko ay saraxam. xoolal ko ay mbiram. ñaan si yàlla yàlla barkeel ko. ñaan si yàlla yàlla samp ko bu soobee yàlla. te incha allah rabi buñ si jëflantee bu nekkoon fukki nit. moom mi xëccoo foofu sax dina ko moom incha allah. incha allah incha allah jeex na. jërëjëf bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro Serigne As Birane Seck borom leeral waxuma la benn yoon 77 nag 78 laa la wax bindal Serigne As Birane Seck 78 147 04 83 78 147 04 83 numéro yi am na WhatsApp nag bu xama la nga defal ko audio bu doo xam ne que ay dima 10 minutes du ko mën a déglu lim dund li nga dund yëpp résumé ko rek bu dee da ngay woote tamit jotoo ko insistel bu dee da ngay vocal mu yéexatoon tamit insistel pour sa vocal dem ci kaw bu baax a baax a baax a baax a baax beneen bi 76 461 02 92 76 461 02 92 92 nag 9 ak 2 la pour ku déggul daaj beneen bi 33 824 72 09 33 824 72 09 72 nag 7 ak 2 la numéro bi fixe la bu yéexee jot rek nga insisté foofu jot ko mii ci Ouest Foire ci wetu case tout petit bi Ouest Foire ku duggub sëriñ ku fa dugg di seetu waykat boo muy tul Waly Seck ngay seet waaw maa ngi rek moom gore rek dana teral bi mu ñu teral Paris moom faaw ñu koy wax fu ñu toll mais ku fa dugg di seetu sëriñ sëñ As Birane Seck ngay seet bu dee da ngaa bëgg lu ñàng la lu ñàng Casamance la jóge bu dee da ngaa bëgg lu sell Jurbel la dëkk waaw dëkk bu sell bi Ouest Foire Jurbel Casamance fépp la miine ba mu dëgër mu teel boppam sëñ As Birane Seck borom leeral insistel rek dina liggéey bu baax a baax a baax a baax bu dee da nga bëgg Jurbel nag ñëw sangu ci foofu noonu yooyu kilifa yi dina leen indi ci njaq yi moo nekk nii ñu indi la ci njaq yi waaw nga ñëw fii di sangu nga xam ne que duñ la wax boole ko juróom-ñaari fan ak juróom-ñetti fan fii nga ñëw sangu ba set wicci dem sa yoon fenti barke Rasulullah sëñ As Birane Seck léegi nag jigéen boo xam ne que nag Evenberg yi la borom kër tëleen maanaam ñi ngi commencé jël âge bu sori jëkkër tëleen ñuy dugg fu ne di ñaan la pour am borom kër mu tëleen ñu topp ci benn waaja tamit bëgg fo ñu bëgg ku baax daal kooku loo ko mën a loolu tamit fa tabarakallah comme ni ñu ci doon wax si émission yu mën a doon yàgg nañ far di ko wax nit ki jigéen ñi am na ñoo xam ne rab da leen di jàpp am na ñoo xam ne nit liggéey na leen am na ñoo xam ne am nañ borom kër sax tas pour ñu amat borom kër jafe na ay mbir yu bari yoo xam ne da leen ko siy def waaye yooyu yëpp nag kum ci dal bu ñu ñëwee bu soobee yàlla xoolal la dinañ la wax liñ ci war a def dindi ko dinañ la du yàgg dara te bu soobee yàlla di nga am borom kër bari na tamit ñoo xam ne may naa leen si lu mel noonu ne leen daal boo ñëwee ne damaa bëgg a am borom kër waaw bu neexee yàlla mu nekk borom kër bu gën ak ku sëy ba tas tamit dëkk jëkkër tawaat ko waaw ku sëy ba tas soit ñu tëkk ko waaw soit ñu tëkk ko soit ñu sànni ko liggéey soit mu toog sax bëggatul borom kër yooyu yëpp ay xeetu liggéey la waaye bu mu si mën a doon incha allah rabbi bu ñu jëflantee fan yu néew bu dee da nga bëgg ñu mu la nga sëy di nga sëy incha allah rabbi incha allah di nga am borom kër bu baax dégg ngeen ko ku bëgg borom këru milliardaire nag kooku moom ku bëgg borom këru milliardaire waaw xanaa ñu ñaan ko rek ñaan ko rek milliardaire yi moom ñu ngi fi te doomu aadama yi la te jigéen moom jombu dara millionnaire bu la respecté wala junnière bu la respecté waaw moo gën milliardaire bu la respecté ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax loolu tamit ñu bàyyi si xel bari na ñoo xam ne alal moom bu la taxee dugg si sëy man damay wax ne da sëy la si dugal mooy jaamu yàlla
mooy ngor xalaat sa njaboot ëllëg. waaye alal moom moo mujj ndax bëri na fi tey ñoo xam ne seeni waajur yu jigéen. seeni doom ñoo leen yóbbu màkka. seeni doom ñoo leen tabaxal kër. kon nag nit ki booy sëy buy séntu alal. boo gisee ku baax rek. alal ak moom loo fa jur rek dafay barkeel. xeet yooyu yëpp tamit dafay am moo tax ku mën a doon daal. buy xaddi. bul xaddi waaw boo ñëwee bu soobee yàlla rek dina saafaraw incha allah rabbi. dina saafaraw incha allah. incha allah jërëjëf dégg ngeen ko ku bëgg borom kër rek nee na boo ñëwee dina la ci defal ay ñaan bu baax a baax a baax mu am jàmm nga am ci li nga bëgg bu baax ku bëgg borom kër nag ku bëgg nopp maanaam góor boo xam dafa topp jigéen bëgg ci jot wala jigéen bu topp góor bëgg ci jot wala ku topp tubaab bëgg tubaab bi takk ko bu ko tubaab bi takkee ay mbokkam tekki moom mu tekki wala tamit ku jigéen koo xam ne que bu ko tubaab ku góor koo xam bu takkee tubaab bi ay mbokkam tekki moom mu tekki xeet boobu tamit loo ci man ci nopp. waaw nopp de lañ fi nekkoon moo fi nekk. moom ku mën a doon. da far di wax muy moo xam nit ku weex la. moo xam africain la. noir la ku mën a doon. fenn tamit bu dagguma la de dinaa joxe benn am na sëriñ su saay-saay ngeen bàyyi xel. buñ la bëggee jaar ci yëfu saay-saay dañuy taxaw naan boo ko kii nga sëy ak moom demee nii nangam am na bu leneen day am bu valable bi de mais day am beneen bu triant bi. est-ce que comprendre wax. gis nga nag wàllum faj ak ñaan. boo ciy duggut bu yokkul sa ngëm yàlla bu mu ko wàññi. gis nga sëriñ bu lay digal lu dul yoon. yow yaa xam nag sa degré lu dul yoon moom ku ne xam na ko. nga moytu ko. soit ngay sëy wala nga bañ a sëy l'islam moom la mu bañoon ba léegi bëggagu ko la mu bëggoon ba léegi bañagu ko ngeen bàyyi xel bu baax a baax bañ a jiital sa bëgg-bëgg ba dugg ci tooxi doona yooyu rëcc bu baax a baax a baax. sëriñ bu saay-saay bu tàmbalee rek xam nga fa mu jëm. ngeen bàyyi ko xel la bu dee nag dafa saay-saay nga saay-saay loolu suñu yoon nekku ci nag yéen la. mais ñi nga xam ne que dañuy umpale parfois di ragal sëriñ lan leen bëgg a wan ne lu lay woo lu dëgg boo nangoo yow la neex mais boo nanguwul jàmm rek ngay am kon ne. waaw loolu de damay yaakaar ne xam nga nit moom. su fekkente ne da ngeen a ñëw na ko dama bëgg borom kër. mu lay ñaanal defe naa ne boo yemee si ñaan rek lu mu bëgg dana sotti. dina sotti waaye nag comme li may wax rek yooyu yëpp daal. nit ki yenn yi boo koy def naxu sa bopp bis dana ñëw nga weeru. bis dana ñëw nga am preuve yoo xam ne dañ naan kii bettu ma woon. kon nag yal nañ ci yàlla musal. waaye daal ñaan daal am na te képp ku nga xam ne amoo borom kër. wala képp ku nga xam ne yàlla def na am nga borom kër waaye jóge nga fa. toog bis boo ñëwee bu soobee yàlla liñ la defal. dañ ko sangoo wala ma génnal la sarax nga wax def li nga war a def bu neex yàlla nga delluwaat si li nga bëgg incha allah. doo si sonn du ma si sonn ñu jël lépp dénk ko yàlla suñu borom. dénk ko yàlla. kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax sëñ As Birane Seck dégg ngeen li mu wax bu baax a baax ngeen bàyyi ko xel ci jigéen boo xam ne que da nga fa soxla nopp wala góor bu ko soxla ak yu mel noonu te bëgg ko teg ci yoon daal. incha allah dina defal loo xam ne que jàmm rek ngay am. sëñ As Birane Seck sa domaine moom yaa ngi tudd listixaar lu bari tudd muy seet. seet yaa ngi ciy taqe ba léegi ni nga ci meloon ba léegi yow comme seet sa seetu 2022 bu 2023 moo koy gën a tàng sa bu 2023 bu 2024 moo koy gën a tàng. bu 2024 bu 2025 moo koy gën a tàng wala noonu lay fi mu taxaw la taxaw rek. waaw fa tabarakallah damay wax ne yàlla may na ma si seet boo ñu koy woowee sëriñ As Birane Seck borom leeral si wàllu lépp lu leer lu la lënt si doomu aadama. saa yi bu ma xëyee nag yaakaar naa ne dafay gën di yokk. bis bu yàlla sàkk bu ma jógee si kawlal ba wàcc. yaakaar naa ne yàlla mu ngi gën a yokk si lu mel noonu. moo tax nee naa la toll naa foo xam ne sax dem nañ ba yokk gi bu nit toogee wax ma soxlam rek yàlla mën na ma see may ndam bu soobee yàlla. mën la ci may ndam kon daal saa su ne. dañuy ñaan yàlla fépp fu ñu xam liy jëmale kanam. ñu tàllal fa suñu loxo yàlla gën ñu ko may. donc seet bi amul frontière. amul sax si interdit fenn daal. mu ngi gën di yokk. mu ngi gën di yokk ñu ngi xëy saa yi bu ñu yeewoo rek ñaan si yàlla mu gën di yokk. tubaab bu ñëwoon jox la xaalis bu bari. ne la dama bëgg xam élection yi France yi amaat. Macron du ci bokk. mais ñi ñëwee candidat yi ki ciy doon président rek wax ma ko rek dafa am lu ma bëgg a teel a lijjanti pour teel ko lijjanti moom avant mu yëg mu fay la ci lu bari boobaa mën nga koo dem ba ne ko ñii nii kii mooy falo wala. waaw boobu bu amee sa degré seet àgg na foofu. sama degré seet amul limite. amul limite. waaye boobaa tamit bu ñu xoolee. nga bu fekkee ne dañoo jox tur. dinañ ko ko wax boo antuwul rek ñoo xam ne suñu matadi la. waaye la ñu yàlla wan dinañ ko wax. dinañ ko woon waaw mu xam ala nga jox ñu benn moo xam nga jox ñu ay fukk waaye loo ñu mën a wax bu nekkoon téeméer nit. fu ñu nekkoon démb rek la ñu nekk. mooy lépp lu ñu dénk yàlla suñu borom lu ñu si wax dinañ ko wax yàlla rek moo xam nag. moo xam li am waaye dañuy rafet njort. te nit ki loo gëm ba si am résultat doo ko wan ginnaaw. doo ko wan ginnaaw man bu ñëpp bu na woon kam mooy doon président. Sénégal sax bu ma ko jaralee man ak ka tax man mu jaral ma ko. bu ma xoolee li ñu si yàlla wan dinaa la ko wax. waaye daal damay wax ne saak su ne lu nit ñi bokk ya
ba si ñëpp yam muy ñaan ku gën si ñun yàlla nañu ko yàlla def. macha allah kon ma la déggee yow Sénégal fu mu mas a demati ci élection rek nii. balaa ñuy joxe ñu naan diw 104 diw 1000 nangam diw 4000 nangam. fu ñu wax yooyu bu la neex nga bañ ko déglu te xam ne xam nga kii gañe quoi sans nga wax ko. waaw mais dama ne bu boobaa. bu ñu jaralee ba ñu toog xool. li ñu si yàlla wan ñun danañ gëm ne waaw bu dee tur wi la ñu jox. ñu gëm ne loolu waaye suñu bopp la. waaw ñu gëm ne suñu bopp boo amee ñu xam ne yàlla waroon nañu ko. kon ma la déggee yow boo yoroon sa téléphone nii. nga bàyyi ko ci néeg bi wala saal bi fenn boo jékkee-jékk gisoo téléphone bi rek mën ngaa seet xam fan la nekk wala. waaw yàlla mën na ma see may nag ma xool gis ko. nga xool gis ko. ma xool gis ko waaw. kon même kersolay même ku sàcc sax kon bu téléphone am bu ñëwee ci yow mën nga ko wax. waaw sàcc nit a ngi jël yi fi jàmbur. nga xool ne ko mu ngi si barab nangam. yooyu yëpp ay ndimbal yàlla suñu borom. yàlla suñu borom ay mayam. amul limite. amul limite ñun kay ñoo am limite. kon nag boo ko dénkee dara rek buy jomale sa bopp dara rek lépp lu am dénk ko rek. jeex na te man lépp lu ñu xam ne rek day jóge suñu borom di dellu si doomu aadama yi. ñeme naa ko wàngu. numéro yaa ngi ci écran bi numéro yaa ngi ci écran bi ñu ko ñëpp jeex na kon sëñ As Birane Seck borom leeral. xaritu footballkat yi ñuy joxe oto yi moo war a oto bi mi ngi nii moo war a kër gi mu ngi nii. kër gi fii maa ngi yor nekk di doxantu ba léegi yow daa mel ne faj ak ñaan nag daa mel ne metti na mais yow yaa ngi ci sant de wala. waaw ñu ngi sant yàlla. yow au lieu que ñu ne oto bi xam nga au lieu que mooy la Bouba Ndour doon wax benn émission rek naan Sénégal bu naan machine bi rek erreur la bu naan machine yi lan war a wax. mais au lieu que ñu naan oto bi da naan oto yi au lieu que ñu naan kër gi da naan kër yi. au lieu que ñu naan résultat bi da naan résultat yi. macha allah faj ak ñaan kon metti na mais neex na de. waaw ñaan de metti na. waaye neex na tamit. neex na waaye li may wax chaque jour rek mooy. neex na ci boo amul sens interdit quoi. waaw boo amul sens interdit. dox fu la neex. dox fu la neex. mbedd mu la neex nga aw fa loolu rek doy na sant yàlla. macha allah moo xam ay oto moo xam ay kër. moo xam lu mu ma doon waaye yal nañu yàlla musal si diw lu mu am. da koo triyaane. wala diw lu mu am nangam man de lépp lu ma am. yàlla rek a xam de. waaye nag yaakaar naa daal amuma sens interdit te yàlla bu ma ko mas a am. yàlla bu ko mas a am. waaw kon nag tey. waaw yooyu yëpp nag xéewalu doomu aadama yi. yàlla moo koy joxe. waaw moo tax mënuñ see lim dara lépp lu ñëw dañuy sant yàlla. di ñaan yàlla mu gën a yokku. macha allah waaw ndax lu nekk ci dañ koy joxaat doomu aadama yi rek parce que yàlla lu mu la dénk rek. dafa wax ne jëla nga jox keneen ak keneen. adduna du alal. adduna du dëkkuwaay du waruwaay. adduna bokk la rek loo xam ne li nga am rek yéene ko sa morom. ko defee rek da ngay noppalu. nit nag boo nekkee sëriñ. nit bu la dénkee aajoom. nga ñaan ko yàlla suñu borom yàlla gëm na la xam na lépp. bu fekkee yaa nga fa de. man nga ne tekk waaye lépp di nga ko gis. kër gi moom kër gi met yi moom kër yi moom xam naa comme ça kër ñoom crise la rek terrain football sax xaj na ci biir kër gi bëggoon nañu wane mais mënuñoo xam fooy dox da ngay mujj réer ci espace bi fi moo ko moom maanaam ci gàttal ëttam bi ci kër gi moo këri Ndakaaru yee tollo barke Rasulullah ngand maamu kër man daal moom li ma bëgg mooy sëriñ lu mu am ci lu baax damay jàpp ne day tàbbali yéene naa ko lu ko raw man sëriñ jëmal kanam rek mën naa leen yëkkati wàcce sama bopp mais men yéen leen may jàppalee ñii ñëw nan bëgg ñii ñëw buñ bëggul buñ mer ku bëgg tamit bu ko indi na bëgg rek man résultat rek laay toppee sëriñ man bu leen neexee ku soxla sëriñ bu ma jox dara sëriñ bu ma jox dara man nan may bañ a kalaame rek jàmm am rek bu baax a baax a baax muy leer na ma ne maa ngi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moo tax tey xam lu ñu def ñu seetaan sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq tuuti témoignage bi mu def ci Tektal ñu dem xool ñu kon ku bëgg ñu wér yaa ngi liggéeyal sa borom Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg jërëjëf jërëjëf. politique bi li muy jaxasoo dëkk bi li muy jaxasoo loolu kenn waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu wala mu koy waxee maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi mu xam tamit lii téye loolu nga xam ne que nit la taalibe Sëriñ Fallu la taalibe Sëriñ Fallu mais ñun suñu sëriñ la ndax fi mu teg yoon bi bu ko xool dina naw yoon ñii kon man fu mu ko am na benn waxtaan mu fi dugal fu mu ko dugalee li ñëpp ci nit di bëgg ci Sëñ Abdou Karim dem ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa mu doon mais bu ma fi am juróom minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem ndax dama ko def comme sama kër
ndax suñ ki Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci sëñ Abdou Karim ndax di ko ñaanal mu yàgg fi tëwal xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag musul wax lu ne ëpp na musul def lu ne ëpp na ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin mu bu waajuram ñëwaatoon sëñ Fall du defar waat te mu jàpp ne moo sëñ Fall sax kon dina li lay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort fii daal man gëm naa ne ku xalaat ndindi xel mi dem ci yow ku xalaat sëñ Fall xel mi dem ci yow ndax sa baax sëñ Abdou Karim moom dafa baax jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaax yàlla nga fi yàgg loolu te ànd ko ak bépp kilifa diine gis nga fii boo gisee sëñ bi nii mu ñu kii dama laa bëggoon am na ñoo xam ne dañ may gis ne sa gaay am ñoo xam ne dañ may gis ne sarlataay am na koo xam ne dañ may gis ne dóorkat yi invité wu ma xërëmkat invité wu ma dóorkat invité wu ma trian damay invité nit am ci yaakaar pour soxla yi ngeen mënul wax kenn ngeen seetaan Tektal mu faju te du ma yëg keneen du yëg loolooy suñu yéene bu amee njort nag lii laay wut ci émission yi gis nga kilifa gii sëñ Abdou Karim gis nga yéene bi ni mu gisee na mu gën a rafete la gisee te yàlla xam na ne ni mu gën a rafete moom laa am yéene ku dem ci sëriñ bëgg maa lay gën a bëgg yéen ñaar ñëpp témoignage sëñ Abdou Karim ñaanal ma ko de sas nanu de sas na leen tamit pour ci liggéey bi sas na ñun ñi sas na Tektal waaye lépp rek dañu doolee sant yàlla ndax Tektal moom ci kaw si kanam rek macha allah xam nga liggéey bu sell moo neex a àndal lu sell moom ku ko rob moom bu bëgg la baax da nga koy téye macha allah boo demee ba kilifa sëñ Abdou Karim di seede kaddu yu rafet yi ci ñun kaddu yi suñ jëmm yu xeebu yi nga xam ne am na site yu bëri yu ko bëgg mënuñ ko am billahi kon ñu doolee sant yàlla billahi te defal na ci ay témoignage yu dul jeex ñaata yoon mënu koy waxal billahi moo gore rek yàgg fi tëwër yàgg fi tëwër ñu leen sëñ Galas Jattara ak ñëpp ak waa kër ñoom Rijaal ak yëpp di ko sant bu baax a baax di ñaan yàlla tamit yàlla yàggal ko fi amiin amiin muy ku baax yàggal fi sëñ Abo moom sëñ Fallu yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke yàggal fi sëñ Jili sëñ Jili yëpp kontaan nañ daal masha Allah baax moom daal lii sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallu Tektal moom sëñ Abdou Karim toog di ko xool am na ñu ko bëgg amuñ ko de billahi bu doon ay milliards rek de taxul nga seetaan ko sas nañ daal sas nañ kon daal jàppale leen ma ci résultat yi rek na résultat yi neex comme mu gën a takkaraas mu gën di ko seetaan nit ñi bëgg yàlla bu mu fa gis mukk daal lu muy rëccu lu mu te rëcc incha allah rabbi ku ànd ak yow de du ko fa gis de incha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax bu baax a baax gërëm nañ sëñ Abdoulaye Mbacke moom sëñ Jili moom sëñ Fallu ak sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallu ak sëñ Alaaji Baara moom sëñ Jili moom sëñ Fallu ak sëñ Xaadim Mbacke moom sëñ Maam Mor Sam moom sëñ Fallu ak Fadal ak tamit sëñ Galas sëriñ Adja Sey bu Jurbel ak Assane Sey ak Pati Sey mais sëriñ Adja Sey la nag ñoom waa kër sëñ Abdou Akim lan bokk ñeneen ak Mandaw Mohamed Baye Fall Mandaw moggu Baye Mass moom Baye Fall dëggantaan day sikar day Sam Fall Cheikh Abdou moom kenn xamul lu mu gëm wax daa mel ni sëñ Abdou Khadir la gëm waaw wala Bayern rek ñoom Sadio Mané la jëm gërëm nañ El Hadj Malick Touré cousin Sadio Mané ak Ali Touré bu baax a baax gërëm nañ ko mi ngi ci Allemagne wala FC Bruges mi ngi baagant rek moom it mu tekki ci football bi bu baax yokk baax saay rek baatin ku baax nga am yitte bu baax di partager Tektal bu baax ca kaw ci kanam waxa Sadio Mané muy partager Tektal bu baax a baax ñoom Arnold di gis ak ñoom Leroy Sané ca kaw ci kanam incha allah sëñ Asbirane Seck léegi nag ñëwaat nag ku yëngutu ci sport nag bëgg a dem club yu mag yi ak kuy toog ban bañ a toogati ban di dem titulaire loo ci man waaw tabarakallah luñ si mënoon rek di wax ne daal képp nga xam ne yaa ngi si ban bi bëgg yegg si kaw waaw bu soobee yàlla bu ñu xamee sa tur ak sa sant dinañ ci xool liggéeyal gën la sarax maanaam bu soobee yàlla bu dee si 11 départ yi ngay bëgg a bokk waaw incha allah rabbi si ngay bokk te dootoo nekk si ban ak di bañ a blessé waaw équipe bu nekk si équipe bi tamit bëgg bañ a blessé joueur bu nekk ci équipe bañ a blessé waaw waaw joueurs yi da nga fexe def ci ñaan tamit yàlla musal ko si cat amin ndax chaque jour nit ñi di la tudd loolu lépp mën na laa gaafal mën na doon cat am na ñoo xam ne tamit yàgg nañ ci banc bi bañ fàtte leen ba ñu xam ne dañuy fàtte na sax kii ist mu ngi ci équipe bii yooyu yëpp ku mu doon bu mu xaddi bu mu xat bu ñu jëflante bu neexee yàlla suñu borom di nga àgg ñu say morom nekkee si 11 départ yi di nga si bokk incha allah rabbi incha allah yooyu yëpp nag bu neexee yàlla kuñ ci kii rek danañ ci jëflante ak yow incha allah rabbi ñu ngi ci jëflante bu baax a baax jërëjëf sëñ Asbirane Seck dégg ngeen ko ku yëngatu ci sport comme mami d'enfant danaan ma bàyyil di wax sport rek yow kese ba football nga faral basket basketteur nag ñoom Jeena ba nuyu nañ ko États-Unis ak mami d'enfant ay Jeena ba ak Fatou Silla Oumou Silla ñoom ñu nekk ak ñoom fële ca Paris ñu nuy toppatoo bu baax ku yëngatu ci basket nag bëgg a dem ci club yi mag NBA yi waaw di toj raw ñoom soo góor gi si Dieng raw ñoom ñi mox di xam man basketteur yi xam ma leen ku si nekk tamit incha allah rabbi Steph Curry Stéphane Curry Steph Curry petit tur bi ma wax déggu ma ko de Steph Curry la tudd waaw moo ko wax de peut-être ko wax Steph Curry man Stéphane Curry laay dégg de wala
waaw baax na moo xam basketteur yi kon Mohamed Mak Abdou Khadir ñooñu dem ñëpp Qatar basketteur kum si ak doon Seydou rek Ndoye bu soobee yàlla dinañ ci xool ay mbir. donc nga ñaanal muy dugal ay pañe yu bari wala waaw di nekk meilleur buteur. waaw comme ni ngay nekk meilleur buteur si équipe bi rek. waaw waaw affaire yi moom bu tànk bu yi dee baaxee défenseur la tamit kenn du ko romb di dugal na loxo bi baax. bu tànk yi baaxee pour téye. na loxo yi téye pour téye rek. donc lu mu si mën a doon incha allah rabbi. buñ si ñaanee yàlla dina ko saafara. képp ku nekk si basket daal bëgg di dugal lu bëri bëgg ñu ràññee la fa. incha allah rabbi dina am. kon gërëm na Anta si ak ñoom Lika si ak ñoom Anta si bëgg tegtal bu baax day partagé moom tamit ancien basketteuse la bu baax a baax kon Mamy d'Enfant dégg nga ko moom nee na basket day dugali pañe bu dee défenseur nga bali du la romb di dugg bu baax a baax kon basket ku yënguti ci ñoom handball rugby boxe yëpp da nga koy jàpp yëpp lu mu ay ñoom végété day boxe incha allah rabbi bu neexee yàlla suñu borom bu ñu jëflante rek dinañ ko wax ay mbiram bu neexee yàlla suñu ay mbiram bu soobee yàlla mu jàll yolaankat bu bëgg a yolaan bëgg a woomal nag am yolaankat moom wutaloo ko dara waaw yolaankat yi ci dëkk bi leen bokk rek wala yalwaan kër yi yëpp waaw bu ñëwee ñu ñaan rek ñaan rek daal xeebuma kenn xeeboo kenn waaw aaju bu waaye am daal du ma ko xeeb doo ko xeeb waaye aaju bu waaye am bu mu ne sañu as mënu ko ndax mënu ma dara yàlla rek a man ku conteneur bi tag ci port bi nag mu bëgg mu gaaw ci jot waaw ñu ñaan yàlla rek ba ki koy lijjanti moo xam douane bi la moo xam ku lay lijjanti affaire bi bu soobee yàlla buñ ci jëflante dana génn dina bëri nañu yer conteneur muy am ay erreur wala muy am ay difficulté am na ñoo xam ne tamit bu soobee yàlla seen conteneur du fa taxaw waaw bu neex yàlla boo ko yónnee boo excès du taxaw dana génn de macha allah waaw yooyu yëpp tamit dafay am insha allah ku toog ci pousse-pousse bëgg a dox nag ku mënu dox tànk yu metti ba ba yëg escalier muy metti xet yooyu yëpp mën nga ci dara tànk waaw xëy na lu ñu si waxoon rek aaju bu waaye am si tànk muy xam problème moo xam lu mu mën a doon bu ñu ci jëflantee ba xool la ko def bu neexee yàlla suñu borom di nga jugaat dox insha allah rabbi dina jóg doxi waaw yàlla may lam ñu si mayoon rek la ñu si may ba léegi mooy tànk buñ la ko liggéeyee wala buñ la sànnekoot wala boo si defee feebar bu ne ñu teg la ko rek yàlla mu ko dindi dana ko dindi te insha allah rabbi boo ñëwee dina la jox ay garab yoo siy def ngay moo xam da nga ko suuroo moo xam da nga ko liggéey côté bu mu mën a doon rek buñ ci xoolee dina am insha allah rabbi rab doo def ak moom rab faru rab coro rab ak yëpp am bu duggee ci njaq yi ba léegi rek day deñ wala nu mu demee noonu rab njaq yi moom ku si mën a dugg waaw bu dee rab la moom bu neexee yàlla suñu borom dootu la sonal bu dee lu mu mën a doon rab la ma si doon wax rek laa si nekk kon mën a déggee dogguma la de boo seetaloon nit ba gisal ko jafe-jafe yu bari mu dugg fii bu sangoo bu pare boo ko seetalaat da ngay gisaat lu bari dañ kookee jeex na moom mooy gisal boppam sax mooy gisal maanaam bu sangoo ba génn dina am lu mu sentir si yaramam kon ne ci rab waaw kon nit ki nag bu la rab jàppee li may wax rek dafa bëri ay façon faaw nga xool ba xam coro rab waaw yooyu yëpp nag bi am si nit da ngay xool ba xam nan la koy def nga xool ba xam nan nga mën a def ba dindi ko nan nga mën a def pour sarax pour saafara ko waaw parce que lu dëkk si yow neextu dindi waaye pour nga dindi ko da ngay fexe xam nan nga ko war a dindee yooyu yëpp nag am nañ ci ay saafara am nañ ci ay ñaan ba nga tàggoog moom ba dootu la sonal ba dootu yàq sa dara parce que rab dafay lu muy yàq si doomu aadama dafay bëri dafay yàq liggéeyam dafay yàq ndéegu sëyam dafay yàq wàllu njabootam dafay yàq wàllu lépp loo xalaat daal parce que rab moom nekk na loo xam ne rek yàlla xam lu ñu tax mu binduñu ko waaye nag bu soobee yàlla daal comme daal bii xaat bi foo mën a dem wala foo tiitee wala foo jàpp soo gëstoo di nga gis sëriñ As incha allah macha allah incha allah sëñ As Birane Seck dégg ngeen nga li nga wax ci wàllum rab dégg ngeen ko bu baax a baax ko rab sonal ci côté yëpp di nga ko dindi ba mu gis boppam bu baax a baax kon koo xam ne que tamit rab jàpp ko mais soit maanaam day tox day fen day nettali day rambaaj day naan sàngara day tox yamba day def lépp lu ni tere daal da koy def wala koo xam ne tamit defu ko mais njabootam dañ koy def mu bëgg a tàqale koog ñu bon loolu dëddali nit ak lu bon boobu loo ci man tabarakallah ñu ngi si sant bu baax tamit na bëri na ay seede bëri na ay nit tamit yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo amaana du seen coobare amaana moo xam nit teg leen ko amaane seen teew bakkan moo xam borom kër la moo xam tey jigéen la moo xam góor la moo xam mag wala ndaw waaye comme si ma doon rek bis boo ñëwee bëgg mu saafara waaw wala sa waajur ñëw bëgg mu saafara bu ñu xoolee sa tur xool lépp lu ci nekk waaw dina la wax am na ay garab yoo xam ne daal bu duggee sa gémmiñ xanaa nga bañ koo utiliser ndax nag loolu moom secret yi ci am waaw nga ma di jox la ko mu dugg sa yaram moo xam nga naan ko yi nga war a sang nga def ko soo ko defee daal aajo naan moom ba keroog ngay sangu suuf dootu dugg sa gémmiñ soo ko nangu ta def nag moom dama lay wax carrément jër ngay joxe dara parce que du ma la ko jox waaye boo ko defee moom ci anam bu sell bu ma koy liggéeyee ci anam bu yiw
alaw bu neex yàlla suñu borom boo ko defee bu soobee yàlla nga tàggoog moom parce que yooyu yëpp nag nit mën na koo def liggéey nit mën na koo def leneen ak leneen waaye ku bëgg daal dootoo laal sàngara dootoo laal lu bon nga sori leen mooy nga sori leneen ak leneen bu neex yàlla suñu borom dina ci def ay ñaan kon góor bu bëgg a bàyyi mooy man bu ñëwee mën nga ko dëddaleeg mooy waaw boo jigéen bu bëgg a bàyyi mooy bu ñëwee mën nga ko dëddaleeg mooy waaw yooyu yëpp nag xam nga lu si nekk rek c'est-à-dire dafa bëri doole rab tamit bëri saay-saay cet bëri saay-saay làmmiñ bëri saay-saay lamiñ bëri yooyu yëpp nag bu duggee si doomu aadama mustu rek mu la si mën a génne waaye yéen yi mën koo def sax te du doon sa coobare te du doon sa yal nañ ci yàlla musal waaye bu mu si mën a doon rek dinañ ci def ay saafara bu neex yàlla ay saafara ba mu neex incha allah incha allah waxtu bi dab nañu de looy tàggoo bu dul tàggoo doo koy sant ko gërëmal ñëpp waxtu waaw xanaa di sant rek di sant ci waa Tektal di gërëmati di teewaay bi ngeen defaat ci waaw muy dëkk bu sell bi muy Jurbel muy sama Jurbel dëkk di gërëm tamit ku rafet macha allah képp ku nga xam ne tey yaa ngi nekk soppi Serigne As Birane Seck ñoom Seynabou Kane di Seynabou Kane Nogay sama Nogay jigéen Allemagne Nogay Diop ak El Hadj Diop ak Soda sama ak xarit Soda ak maam Cheikh Diop ak soxnaam Seynabou Kane ak Cheikh Diop Cheikh nga xam ne mooy sama lépp Italie waaw nekk sama xarit bu baax a baax a baax Cheikhouna Diop Cheikhouna Diop Italie moom day yàkkamti sa émission waaw nekk sama doomu nday saa su ne dem rek lañ mujj déggante ñëw ba fii seet si ma kon moom maa ngi koy sant bu baax ak ñëpp ñu fi àndaloon ñoon Abdoulaye ak Cheikh Naar Fall Cheikh Naar Fall ñëw naa Italie mi gisuma ko waa Italie ñoom Thierno Lo ak Fatou Kiné yaayam ñëw naa Italie gisuma leen mais naa ñëwaat léegi gis incha allah di gërëm ñëpp daal di gërëm tamit Pathé Ciss Abdou Aziz Ndir di gërëm Pathé Ciss Bamba Dieng Bamba Dieng rakk sama xarit Bamba Dieng ñoom Pathé ñëpp Ciss di gërëm Papis Abdoulaye Seck Abdoulaye Seck mécanicien bu Dakar nekk ku baax nekk ku am diine ku ma mooy sallan bu Dakar mécanicien mooy mécanicien waaw lépp lu ma am sama oto lu mu mën a nekk moo koy defar moo koy xool te du ma laaj benn dërëm lu mu mën a doon xam nga loolu lépp tamit cofel la di si sonn oto lu mu bëri bëri bu ma ne ko sama bés ñëw na mu bàyyi lépp maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm ay rakam ñoon Seck leeral leen nag boo gisee mu naan oto yi dem mécanicien de moom mooy xoos wala ñu xoos ko muy baale ñu dara fattal ko foofu rek lay doon li naan fattal ma foofu mais yorul oto yoo xam day taxaw ci mécanicien yi di fa am di fa nekk suba ngoon ko dafa franc bu dégg bëccëg yu mel ne parfois doon nañu may oto yoo xam ne que doon naa ci am ay jafe-jafe mais yàlla bari na sutura quoi docteur di sonn may sonn ñuy kii mais sant yàlla daal sant yàlla waaw di gërëm léegi Mercedes la ñu yor graaw mu ñuy sant yeneen dina ñëw di gërëm ñëpp daal di gërëm waa Casamance di gërëm Issa Faye tailleur bu nekk Casamance ku baax di gërëm rakam Ahmed Faye ñoo xam ne ku tailleur yu baax lañu yu nekk Périsac am njëriñ Issa nekk ku am diine ku ma bëgg tamit ku ma fonk lool gërëm maire bi bu baax tamit ak di gërëm sama waajur di gërëm sama soxna ndax te it looy sant rek santal sa soxna ndax ku mën a yaatal la moom boo ko doon defal benn poème mu mbëggeel tuuti boo koy dóoral comme nga ne ko ni mbaam bëggee mbob laa la bëggee yemaliwu ma laa kenn ah waaw xam saa yow du ma lekk saa yow du ma nekk saa yow du ma jekk xaru sax dina ma ci fekk mën na ma ci fekk fàtte naa ko ma xamoon xam la bàyyi naa ko ma jàppoon jàpp la boo ma saa gënee ma rus yow rek laay gis muy dimanche di alxames ah fu ma la gisul nee naa fes karasu lay madame Seck ah kooku daal zéro sikk amul sikk moom kon nag waaw kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla def jàmm baax di gërëm sama doom ñuy ñëpp njaboot gi Ablaye Diouf kan di gërëm Papis Diop Papis di gërëm Diop sama doom Papino Diop Papino Diop Moustapha Diop sama Diopé nii Diouf xam ne kii sànq Diouf la santoon de wala dafa sant Diouf ah Diouf ak Diop ok waaw kee ma sant Diop nga ma sant sama Diop safoor kee moo may dawalal mooy dawal ok muy ko am diina tamit ku yaru am teggin kon daal maa ngi gërëm ñëpp waaw di gërëm waa Diourbel di gërëm sama tailleur waaw c'était Seck Ndaanaan Seck Ndaanaan Teranga Couture Teranga Couture di ñaan yàlla na ko yàlla gën a barkeel amiin amiin am Seck di gërëm sama xarit benn bakkan waaw Pape Daour Diong Pape Daour Diong waaw mu nekk société Malay muy sama xarit waaw muy sama confident muy sama lépp sa lépp ku baax tey bu yàlla defee ñu xamante tegtal la waaye toll nañ foo xam ne mag moom mooy sama lépp ak Mohamed Wade yaa ngi koy tudd tamit Mohamed Wade Amérique ku lim juum ndax nit ñi dañoo da nga bëri macha allah waaw yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas di la gërëm Cheikh di la gërëmat di la sant bu baax waa tegtal macha allah yaa Baye baax Mass docteur Wade ñëpp Baye Mass docteur Wade moom bëgg na ñaareel moom bokkut a yow moom fil wi maasul quoi day maas ci kaw di maas ci suuf petit bëgg na ñaareel moom it wala loolu déli la petit maam Thierno Badiane bëgg na ñaareel meeru xaar yàlla bëgg na ñaareel yal na yàlla barkeel Baye Massa Aba Diop madame bàyyi la Inconi fi la kalam baax waay di sant maam Thierno bu baax tamit macha allah ku baax la
yal na ko yàlla gën a bàyyi gën a ibbi wërsëgam macha allah di gërëm ñëpp daal macha allah moom gërëm ay nañu taalibe ngeen fàttewu ay kenn taalibe nañ ku lim juum di ko lim ci waaye daal di sant rek di sant rek di sant yàlla bu baax macha allah nga ñaanal ñu rek yal nañ ko ñu mën a dawal tamit dawal tënoon bu ma mën a sol dawal oto moom baax na Pierre Issa rek may jàngal maa ngi jàng bay bëgg a dee may fit bii day mas quoi dina am bu soobee yàlla dinaa may dawal ci mbedd Allemagne yi aussi li bàyyi ma may dawal may wër di dem côté Cologne yëpp di dawal yooyu yëpp dina am incha allah incha allah kontaan nañ yàlla nañ ko yàgg a fekkee yàlla amiin yàlla nañ ci yàgg ñëw te ay mbégte amiin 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 yal na yàlla barke yoon wi ngeen jógee yàlla na ko yàlla saafara amiin amiin yàlla def xewal ba yokk résultat yi ak ndam yi ak sutura yi ca kaw ca kanam lépp ñu bokk lépp macha allah bëgg nañ kontaan nañ baax sëñ As Birane Seck borom leeral lañ doon invité ci Tektal émission bi neex bu baax a baax a baax gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne nga xam ne que day dagg billet tëj këram ñu dagg billet avion dem réew yu nu neex dem gërëm nañ Fatoumata Koka ca Suède moom tamit baax lool ci ñun bu baax a baax Ousseynou Ly day tëj këram ànd ak man dawal oto ay 1000 et quelques kilomètres wala ñu jël avion mu tëj këram ngir man Sayer Fall day tëj këram bàyyi liggéeyam ànd ak man ñuy wër ci Europe bi Mami d'enfant day tëj këram bàyyi ak man ñuy ànd di wër ci Europe bi man daal am nit yi da ngay dégg ko naan am nit ñi moo gën am alal de man bëgg naa alal ak nit ñi mais nit ñu baax ñi nag boo leen amee rek mooy am nga alal kon am naa nit ñu baax ñi fu mu mën di doon Fat Diop Amérique Abdou Khadir Wade Barcelone gërëm nañ ko dëkk Gandiol ci Saint-Louis moom day partage Tektal El Hadj Ndiaye Allemagne Amadou Diawara France ñëpp daal ñi nga xam jeena ba jabaate Allemagne ñun suñu nit yi démb ku ma mujjee xam rek di ma jëriñ lu ne te du ma lay tudd jàppal neel xam naa nekk ci xol yi gën nekk ci xef yi sama damaa tàmm la ma njëkk di wax rek comme numéro yi ma këru woon ba léegi maa ngi nii continuer di ko këru yu bees yi nag mën nga ma amal njëriñ lool pour këru ko day jafe ndax Tektal TV il faut ñu am salaire ay millions di dem fu ne ci àddina bi parce que dem nañ ci kaw asamaan si def émission dem nañ Real Madrid def émission dem nañ fu ne di kii presse kii kon am na lu ne mais bëgg nañ ñëpp am lu ne moo waral bopp bi perturbé parfois ngir bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi 78 147 04 83 78 147 04 83 beneen bi 76 461 02 92 76 461 02 92 beneen bi 33 824 72 09 33 824 72 09 Serigne As Birane Seck borom leeral émission bi ñu defee ko Diourbel mais ko wër seeti da ngay dem ci Ouest Foire ci wetu Case tout petit bi ku dugg Ouest Foire di seetu Serigne rek moom ngay seet jóge Casamance dëkk yu ñàng yi ak Diourbel dëkk bu sell bi Serigne As Birane Seck borom leeral nga fekk ko fi di ko soxla lu ci mën mu def ko léeg-léeg ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewu dara te mën na lépp équipe technique bi balaa ñu leen di gërëm nañ ki ma habillé Bada Amar nekk ci front de terre moom jaaykatu tiisi la ñi ñaw lay jaay tiisi bu raar bu la réer ci dëkk bi moom nga ñëw mu ñawal la ko moom moo am yu raar yi manqué yi téer yëpp moom moo ko am Bada Amar numéro mi ngi nii ci écran bu baax a baax a baax ki koy ñaw nag mooy Sam Diop ni moom ñoom ñaar benn lan taalibe sëñ Amadou Rafaay Mbàkke bu baax a baax am Pastef ci diina ji Xewal dikk loraange dak équipe technique bi na àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade bu Enampor ak Aïda Marega Aïda nan Aïda Manga ci Enampor nekk ci équipe technique bi Baye Massamba Diop Baye Mass Diop umi kan yaayam am saay baayam Massamba Diop simaay maamam ajaay bàjjanam mu xëy nijaayam ci beneen côté xanaa noonu la am saay baayam mandawaay magam si Abdoy rakkama jou mooy xarit ba ak Birago ak Modou Sarr ak Biram Ndiaye kañ la quoi kañ di siècle Biram Ndiaye ak Kylian Mbappé ñoom ñooy ay xaritam ak Modou Sarr ca Maroc ak Awa Sarr ñu yem foofu leneen bu ñu ëppalee du baax gërëm nañ tamit Petit Sow Gaw Sow moom nee na damaa juum rek muy xalaatagu te takk ñaareel monogamie moom la signé benn lay am kon docteur moom ñaar la signé gërëm nañ ko bu baax a baax man ñeent laa signé mais maa ngi ci benn waaw maa ko wax gërëm nañ tamit réalisation bi soxna May Diop sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak alaaji si loxo Ndiaye ci internet bi sëñ Fallou ngi lay wër pour ñu xàmmee yaay kan gërëm nañ tamit soxna Zeynab Diop rak sëñ Fallou ak soxna Faat Jaxate ak nijaay Seexu Jaxate ak Tafa Jaxate ak maam Jaxat ak ñëpp daal Xewal dikk loraange ak waa kër ñoom doy baan ñëpp gërëm na leen ñoom Ousmane ak yëpp suñu dëkkandoo yu baax a baax Tektal TV teelu ko fii Xewal dikk loraange dak jaajëf jërëjëf macha allah